soppeeku rek waaw bëgg a woo doomu imam bi mu ñëw. waaw boo soppeekoo rek jar woo doomu imam. am lu ma xamal yow yaay umpale woon la yow man. jàngaluma ak moom yow. jàngaloo ma julli. woo jaamu yàlla yow dara jàngaloo ma moo tax tey ma bëgg a woolu doomu imam bi mu teg ma si yoon. waaw yow yaa ngi nii loolu doo ko weddi. waaye yow ba la sa yaay jàngulee loolu yëpp yow ba nga tollee si jàng lan moo la tere nga dem jàng. xale nga dama nekk xale mu yàq. dama bu ñëwee sax ma dara waaye sa lii jalul lii na takk salaat war na ko nga waaj. sa yaay moo xamul mais bul tax moo wax kooku noonu xam nga kii ba la wax ki nga kii woon sa kii ba. sama kii ba ah sama kii ba yow sama kii ba. loolu xale bi daal du imam bi ñëw. kii ban yow. sama dàll bi ah mais loolu seegu ma ko. soo seeku gaaw na de. tegal dàll bi. waxal ak sa yaay mi moo gën ngay daw li nga def. moom bu ko naanee yaay day wax rek moom day ndendu rek. waxal ko sonal waaw mi ngi joon bi di ñëw. waaw kay kon loolu laa koy faaw ñu di ñëw kuy mooy kii waaw. lii mooy mooy. waaw. ñun jàng rek nga ne ko nii kii la daal. lii nga woo. maa ngi jégalu. si tardement damaa jàlloon jàng. ci jàkka yi. ki ma demee ma. waaw maa dem imam bi. kon yow suñu xaar bi yëpp lii nga fi jàng am xale ma. moo jaaxal. la kon ba nga nekk xar lan moo la teree jàng. yow waxuma ak yow li moo fi andi tey kii fekk maa bàyyi. yow kay dugg si dëgg. xam nga mooy taxaw kaay toog ci réew leer na mu di fi wax lu yow yaa xamul yow fu jaroo dégg nga waaw baax na yow laa koy bàyyi nga wax moom. wax yow loo fi def yow. man li moom woo. pour lan. moom woo mu ne daa mu may la. ah ñun de moo ñu fi dëkk xanaa ma bàyyi la sama tante gi mu wax ak yow man de wax dëgg yàlla xaw ma loo fi def. maa ngi yow yaay indi nii réer. waaw. wax ko la man aw ma temps damay dem. wax lu ko def. ah bu doomu imam bi ñëwee sax yow yaa yow même loo kiiwul sax nga mën koo déglu. bu doon ay xaw li ma def nii toog ma déglu ko. ay xaw ak yii nii. am na waxal léegi wax du ma sa morom damay dem. waaw tante wax na dëgg nag nañ ko déglu. waaw bu doon ay xaw ak yow la loolu day toog du kaa sax. waaw tey moom ànd na yow nañ ko déglu xool lu mu indi. waaw. dama ñëw. jugee jàpp ba may ñëw parce que moom ak ay xaritam xaw ma jigéen mu leen jiite. léegi ma lay laaj ba xam loolu tey daan jox natt yi lépp maa indi jiite projet yi lépp dañoo toogoon fii di natt heure bi di jot. ba xam jigéen dinañ jiite jigéen. maa ngi doon jiite loolu la yàlla dogal. su fekkee foofu ay jigéen kese fi nekk loolu mën ngaa jiite kon nga gis benn jàkka boo xam ne ay jigéen kese fi nekk kenn mën naa taw jiite mais soo jiite doo avancé ngeen taw ngeen di ngeen tolloo mais kuy jiite day taxawee côté bu jiite mooy côté droit loolu man maa génnoon nag maa leen jiitu maa jiite kanam laa taxawee woon. beneen yoon soo jiitee buy jiite day taxaw si côté bi ngeen tolloo ba nga am solo de li muy wax. xeebal naa ko. kon noonu la jigéen di jiitee. waaw ah léegi ko léegi góor nu muy jiite léegi. góor waaw góor si jiite day avancé góor ak jigéen dañoo góor ah moo tax ma la koy laaj. ah moo tax ma góor si jiite day avancé xanaa yow doo dem jàppale. kan man man julli dama ko bawoon nañ. gis dégg bawoon naa julli de mais yow yaa tax sax man dinaa commencé julli ndax xam naa ñoom naka la ñuy julli mais léegi man dama la bëgg a laaj keroog damaa woo mais damaa jéeg si biir woo ma daal di wàcc ma continué sama man. avant moo la benn affaire moom safar soo fa demee surtout safar yi ñu bëri soo leen laajee safar soo fa demee ñett yi ñoo la fi mais ñaari naa la ko wax muy banal ba. bu si jiitu mooy jul waa safar keroog waa àjjana dañ leen laajee ne leen maa salakakum fii safar maa salakakum fii safar mais lan moo leen indi fii nii ñoom ñu ne xool yi naka ñu dem na ko ñoom seen bu nekkee si àdduna daal di war a jul soo dee julli lañ njëkk a at beneen bi mooy dina ñam tamit
dafa baax comme weeru koor ni day génne azak dafa baax loolu de sama tante ko moom. waaw kat yéen nag yéen Nan lan amet. man kay waxum foofu am kan Ci tante ba. sama tante moom la. ñemeen mi ngay wax te sama tante léegi nga ne la wàcc waaw. soo ooree nga wàcc dara nekk mais su fekkee yaa ko tay nga jël sa baaraam nga dugal ko nga wàcc loolu moom sa koor yaa ko ndax yaa ko tay yow man magum fonkalum jëmm man dinaa woor. te moo waxuma la yaa ko def de dama xam ne su fekkee noonu nga def rek sama nopp yi day des fois du neex dama wax. su fekkee yaa ko def yaa ko tay waaw. nga jël sa loxo nga dugal ko boobaa sa koor yaa ko ne ndax yaa ko tay dégg ñu dégg dégg nga ma léegi waaw dégg naa mais su fekkee tayoo ko moom mu nga àggal sa koor mais su koor gi jëmee dangay wooral jour boobu jërëjëf mais yow imam da nga war a bàyyi di tardé nag te man fii dañ toog di la xaar fii yëpp xaarul te loolu du yoon. farata bi laa doon def julli farata la wuy ma waaw benn question moom man nga xam boo wóoree nga wóor di parfum baax na wala baaxul pardon waaw. non yàqul koor de yàqul koor da ko gën a defar pardon yàqul koor waaw yow xanaa dara yàqul koor yow lu ne nga ne yàqul koor yow koor gi yombal nga ko de imam yombal nga koor gi torop. wara nga lekk nga wax na sa koor yàqul ñëw wara nga tay nga lekk ko kon loolu day yàq koor yàqul kay nga tay ko waaye yow pour man yow yàqul koor rek nga xam. Waaw mën na jënd rek. Mën nga jënd. dama def maa ngi yeewee ko waaw jërëjëf maa ngi yeewee kontaan nañ ci yow. kon ma dëgg Kenn takk la fi woon maa ngi yeewee. Waaye nag booy bu koy ñaañ ci kanam ndax dañoo teg gàcce dañu jéem a mag bu gisee da nangu ne rus na wax dëgg la kon yaay di nga rus kii dafa réew sama tante kay ñu ko ci yow. rus lan sama am tante naa rusukaay de bu ko génnee mu génn tax ko ne génne na ko wax dëgg yàlla man di sax wax dëgg yàlla fu ma toll nii de. yow mii koro sa koor googu yàqu woon da ngaa jëloon sa baaraam di dugal gis naa la non nag tante nag. moo tax nga ma yoon dégg ko moo tax nga yoon dégg daa jëloon baaraam di dugal gàcce laay bay yooyu yëpp dootuma dal yooyu yëpp dootuma dal ndax ginneeku naa lii moo tax ñu naan nit boo nekk ci àdduna da nga war di jàng di xam xam waaw lu am solo ngoo mais ñun man sama tante man di seetlu naa ni moom da koy yëg sama tante seetlu naa ni moom 2 millions boobu rek laa ko bëgg moom natt moom xaalis natt yi yëpp moom yooyu la man boobu ba tey man gisaatuma ko mu julli de nee na yow natt rek moo la farataal yow nee na benn jour boobu la ma gis mos a gis nga julli waaw di nekk jamono waaye xale bi lu mu wax dina tax ma changé yéen na ma si àdduna instant yow nga changé da ngay woor kan yow mii bu jot li wax ji yow laay wax man kay tub naa man kay sama tub leeral nañ kon ñun ñëpp nañu tuub jégalu yàlla baal ñu waaw loolu la rek jërë ngeen jëf ñi ñëw yeewee xam naa maa ngi dem maa ngi lay bàyyi ak sa yaay boobu xam naa yéen ñaar moom war ngeen a gën a góor may dem lu ji waay dem ñàkk na jom trop man de tey li ma def nii ñëpp nañ am xalaat boobu yow xamoo xamaanoo nga woo ku xam mu xamal la